أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi Seydi Babacar Sy di ci teg mbooleem njabootu Maam Maodo Malick ak muqaddam yi ak mbooleem taalibe yi ñoo ngi nuyu mbooleem kilifay diine ak kilifay aada yi ci jataay bi ci kilifay aada yi ñu ràññee ci délégation bi nga xam ne bii moom la fi le roi du Maroc yónni ràññee ci également mbooleem ambassadeur yi fi nekk représenté seen réew te ñu tudd leen fi léegi sëriñ bi ñoo ngi leen di ziar bala ñuy jàll ci nuyoo bi imam ratibu Kaolack imam Pape Souley Kane ñu fi jógee léegi te nekk mbokk ci kër gi ñu koy ñaanal yàlla mu xare ko àjjana sëriñ bi maa ngi leen di ndokkeel ci turu président de la république président Macky Sall mi ñu fi yebal ñu ànd fi ak délégation bu am solo délégation bi lim nañu ko léegi du ma ci jaaraat te ñu ngi nii au premier rang ministre yi ma ànd ak yépp ñëw fi depuis ci bëccëg ànd fi ak gouverneur bi ak préfet ñoom ñi nga xam ne ñii ñooy faral di nekk ak yéen sëriñ bi gannaaw bi ñu fi ñëwee nuyu la ndokkeel la dañuy sant yàlla bu baax bi mu ñu mayee ñu fekkee bis bii nga xam ne ci la ngën gi mbindéef gane àdduna Cheikh Sidi El Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu wax na ci borom bis bi lu rëy ci téeréem bu ñuy wax Mimiya mu ne wallahu arsalahu lil alamina uddan wa rahmatan izmada jazlun billah waham yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi tax ñu daje fii yàlla daf ko yónni mu nekk yërmande ci jaam yi ak njub goo xam ne dafay jubal seen àddina ak seen alaaxira tey xel yépp dellu nañ ci Cheikh Sidi El Hadj Malick Sy muy góoru yàlla di nitu yàlla liggéey fi liggéey bu rëy wax nañ ne 1894 gàmmu na Ndar mook Sëriñ Rawaan Ngom ñu gàmmu kaamilu alxuraan bi kii jël xaaju kaw bi kii jël xaaju suuf
atum 1902 mu def gàmmu fii ci Tivaouane waaye sëriñ bi ku xool tey dimension bi gàmmu tollu ak ni mu mel ak maqaama bi ñu ciy jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da nga xam ne Seydi Hadj Malick Sy liggéeyal na yàlla liggéeyal yonent bi Cheikh Seydi Hadj Malick Sy fekke woon na fii ay biddaay yu bari ak aada waaye lu bari ci gàmmu ak ci yonent bi la jaar ba raxasu ko maam Alaaji Malick dafa donn Cheikh Ahmed Tidiane Sy Chérif radiyallahu taala anhu arfan bi arfin nekkit imaadu diine muy kenuk lislaam juróom benn fukki at ak juróom-ñaar yim am ci kaw suuf ba bi mu fi jógee ci 1922 dafa fees dell ak ngërëmal yàlla ak yonentu yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee Seydi Babacar Sy radiyallahu taala anhu mu baax ma wuutu ko ba 1957 moom it mu yokk liggéey bi rafetal ko ba ñépp mën cee jariñoo rakkam ju baax ja sëñ Mamadou Mansour waaye juru sëriñ bi wuutu ko fi ci diir bu néew maam Abdoul Aziz Dabakh jël le relais 1957 ba 97 moom mi nga xam ne mi ngi ci xolu nit ñi ba léegi sëtam bi njëkk a toog muy sëñ Maodo Mansour Sy borom daara yi bu mu fi jógee Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nekkoon ak ñun ba nëgë ni daaw moom ak rakkam sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin mi ñu dëdd bu yàggul te président rendre ko hommage fan yi ñu génn ñooñu ñëpp ñi ngi ñaan yàlla boole leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maam Alaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu Sëriñ Ababacar Mansour ñoo ngi lay ñaanal yàlla yàggal la ci xilaafa gi nga liggéeyal sa maam lu kowe suñu njort ndax sa liggéey rafet na démb tey door a ñëw lii may wax lépp ci maam Aji Malick defuma ko ab jàngale waaye ab fàttali rekk la ndax boroom xam-xam yaa ngi fii toog ci saal bi sëriñ bi président Macky Sall mi ngi dellu siwaat di feddali kóllëreem ak kóoluteefam ci yow te yeesal yéene ji nga xam ne diiru bi ko yàlla tege ci bopp réew mi am na ko ci njabootu dara bi ak ci dëkk bu sell bii di Tivaouane te loola moo di lépp luy seen soxla wala dëkk bi aajoo ko fas na yéene taxaw ci moom ak gouvernement bi def ca lu mu mën loolu itam moo yéene président ci réew mépp ak ci mbooleem njabootu diine yépp président de la république xam na ni dëkk bi toll am na yéene ànd ak yéen gunge leen fi ngeen ko bëgg yóbbu moo tax mu liggéey fii ci Tivaouane bërëb yoo xam ne ñépp teg nañ ci seen bët mu dolli teg fi ay programme yu am solo dugal ci Tivaouane bu dee programme des cités religieuses Tivaouane mi ngi ci bu dee programme bi ñuy wax Promoville Tivaouane mi ngi ci defar fii également ay bërëb yu yees pour administration yaakaar naa ne yu bari inauguré nañ ko diggante daaw ak ren président tamit jël Tivaouane dugal fi programme assainissement bu bees ci wàllu ndoxu wanag yi ak ndoxu taw yi
sëriñ bi Tiwaawan mi ngi yokku di gën a yaatu soxla yi di gën a bari ñu war cee sant yàlla waaye tamit ñu war a jël sunuy matuwaay ànd ci ak mairie bi ak askan wi ngir soxlay ndox soxlay courant soxlay assainissement ak soxlay tali ñu mën koo saafara sëriñ bi maa ngi sàkku ngeen ñaanal président Macky Sall ci barke bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tedd bii yàlla may ko kàttan ak man-man ba mu mottali yéeneem ci Sénégal liggéey yi mu sant gouvernement am te sumb ko mu sumb leen ci Tiwaawan ba ñëpp teg ci seen bët yàlla may ko kàttan ñu mu ko àggalee sëriñ bi lii mooy kàddu yi ma fi bëggoon yëkkati ci jataay bii ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu kàddu yi rafet na